mbokk yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk turam ak santam ñu ngi rafetlu baax seen ànd ak Ferlo FM 94.0 Daara ak www.jolofactu.com ñi ñu déglu ci Jolof ak ci diaspora bi tamit ñu ngi leen di nuyu di rafetlu baax seen ànd ak pencum Jolof mbokk yi nañu ko baaxoo di ko ànd ak yéen gaaw bu jot juróom jàpp juróom-benni waxtu gannaaw bu ñu gërëmee monsieur le maire Moussa Ndiaye maire bu Thiamène Pass nekk secrétaire général bu conseil départemental bu Linguère tey ñu ngi wéen di mbokk yi am ci mbégte bu baax dalal ci Pa Sidel Sow nag moom ku ne xam na ko ci Jolof fi mu fekk baax waaye moom itam membre la ci conseil économique social et environnemental nekk tamit coordonnateur bu APR ci département bu Linguère Sidel ñu ngi lay nuyu am mbégte ba dalal la. waaleykum salaam wa rahmatulah fay naa la maa ngi lay nuyu di nuyu ñëpp ñu ñuy déglu. alors Pa Sidel Sow xëy na ñi lay déglu wala ñi nga xam ne gis nañu ne yaa ngi yëngatu ci wàllu politique gi wàllu culture bari na lool tey jile. Pa Sidel Sow fu ñu koy daal di tënk te secret Linguère Wiidu Amali wala Bogge. waaw man suma cosaan man pël la maa ngi juddoo Wiidu ci Ngoli ci commune Tessékéré arrondissement Yayane département Linguère. Jolof yëpp bokk naa ci wax dëgg yàlla kana bi ma demee jànge alquran la génn Jolof te boobu xale la ci cosaanu pël sàmm naa tuuti. Comme que ñun ci zone boobu duñu béy ci càmm rek lañ doon yëngu. alors mais laata ngay ñëw foofu diggante élec googu nga xam ne wax nga ko muy Mauritanie ak Boggé tamit bëri nga fi ay tànk. Boggé dama fa jàngi woon alquran. maa ngi fa dem 59 boobu xale bu tuuti lañ ma fa yóbbu fa laa nekk ba 65 laa fa jógee bi ma fa jógee nag fin 66 laa ñëw fi Dakar. jàng fi tuuti ma jokk fi tuuti ci benn sëriñ bu tudd Alhaji Hamidou Si ma jàng fa tuuti charia bon comme ñi nga xam ne ñu ngi may déglu te xam nañu téere charia yi jàng naa Laxdari jàng naa Asmawiyu jàng Muqaddimatul Izziya Ibn Asir ma dugg ci Risala tuuti ci laa bàyyee. alors moo tax lu tax bëggoo ñu lay woowee Thierno Sidel Sow ka Thierno. non dama dul Thierno dama ko xamee wuñ ma Thierno am na ñoo xam ne xam nañ ne wax dëgg yàlla jàng naa tuuti waaye du ma sëriñ parce que jàngale wu ma alquran ubbi wu ma école arabe kon xam nga loolu doo imam doo jàng ubbi woo benn daara alquran ngay jàngale soo ne nañ la wax sëriñ loolu aussi jaaduwul am na nag ñoo xam ne ñi xam nañ wax dëgg yàlla du ma sëriñ waaye am naa lu ma jullee. waaw alors mais li nga wax léegi sa yëngu-yëngu yu njëkk gannaaw sa alxuraan bi nga jàng ci bokk na ci wàllu caada wàllu culture yëngu ci daanaka moo tax xam naa nga gën a xam askan wi. mbir soo koy wax da nga koy wax mu leer parce que man loolu mooy sama escalier ci aada boobu ci artiste boobu ma jaar ci tuuti wóor fu nekk nag ci Sénégal far yàlla def fa la jaar yeewu lool ma yeewu yàlla def nag. ci li ma la commencé woon wax ci la docteur Daouda Sow ñëwee ci département bi di def tournée politique ci la ma gisee ni ma doon waxee ak ni ma comporté woo ak ni ma doon solo mu ne ma yow daal duñ la bàyyi ni il faut nga ñëw nga def politique. jafe woon na ma lool sax waaye finalement mujjoon naa ko fekk si ci li ma waxoon. kon ba nga koy def mbirum artiste moo taxoon mbirum caada soqali culture pulaar mais pas pour dem ba nekk ci politicien. non politique moom def ma ci dab rek waaye bi ma ci duggee nag. commencé ànd ak kilifa ay Daouda Sow ay Ablaye Niang ñoom Birachi ak ñoom Djiboka ci la xam ne vraiment comme que dem naa ci li ba yeewu ci dugg naa ci li yaakaar naa ne fii laa war a mën a jaar pour jàppale askan wi pour mën a yëngu ci li nga xam ni moom mooy amal njëriñ njaboot gi ak askan wi ak réew mi. alors docteur Daouda Sow xëy na kon discours ba nga yëkkati woon bi mu ko teewee xanaa discours bu rëy la woon dafa jàpp na ko mën a wax nga. dafa ñëw ci benn meeting bi Kamba la woon maa ngi koy fàttaliku c'était en 78 c'était en 76 boobu ci la communauté rurale yi commencé yooyu sax la mu taxaw ñoom ñu ñëw di yee nit ñi bu communauté rurale yi ñëwee nii la ñu war a defee mu ñëw Kamba yàlla def ñu daje fa ni ma doon waxee ak di jottali ci la ma seetlu bi mu demee ci la yónnee ci man mu ngi yónnee ci man ki nga xam ne moo tudd Cheikh Sène moo nekkoon directeur mouvement Al Fala kooku la yónnee ci man
kooku moo ñëw ci man ñu waxtaan ba ma gën a jokkoo ak Daouda Sow ba mu laaj ma ay dossier ba mu yóbbu ma poste man mi nga gis ci poste la retraité 8 janvier laa dugg poste ba 2010 kon man noonu laa duggee poste. docteur Daouda Sow moo la dugal ci poste. moo ma dugal ci poste far yàlla def nag ma soobu ci politique bi di ko jàppale. poste lan moo nekkoon sa liggéey ci poste jamono jooju. xam nga bu ma la ko waxee dafa doy waar man biñ may embauché am na ci poste boobu poste bu tudd manutentionnaire mooy koo xam ne ki jànguloo dara waaye jël nañ la mun nga taxaw fii fu nekk receveur fa la lay yóbbu mais yàggul tuuti ñu recalaté ma fekk man mun naa lire mun naa bind même su may wax bu amee ay fautes tam mun naa wax léegi nag ñu recalaté ma yóbbu ma ci kii boo xam ne mu ngi tudd désarriéré mooy foo xam ni fi cabine chargement désarriéré mooy fi nga xam ni lépp luy dugg poste fa lay jaar lépp luy génn poste fa lay génne lépp lu jógee ci guichet yeeg receveur bi yeeg arrivé départ yépp cabine chargement lay jeexe ñu def ma responsable désarriéré. yan poste nga jaar du poste bu Linguère rek xëy na bu Linguère ci nga retraité. oui bi ñu may embauché ñu ngi may embauché Koli Posto mooy 8 janvier 79 bi ma la wax Koli Posto 4 mois laa fi def ñu affecté ma Daara lépp ci 79 bi ba 83 la ñu affecté Linguère laa retraité. alors loo jàng ci liggéeyu poste boobu nga ci nekkee lan nga ci jàng ci askan wi wala ci xam-xam boo xam ne bi tey ba tey mën nga wax ne poste lii moom ko jàngal. poste jàngal dama ci lu bari ndax mun naa gérer lu bari ndax li ma yore woon ci cabine chargement gérance la daanaka gérance la jàngal na ma nu ñuy gérer alal nu ñuy gérer li nga xam ni moomuloo ko nit ñi ñoo ko moom nan laay jokkoo ak nit ñi jàngal na ma nu ñuy gérer même clients yi ñëw yi nga xam ne mun nga waxtaan ak moom mun nga dalal seen xel mun nga leen lijjanti problème yu ñu am nga régler leen problème yu demee nga xam ni dañuy am ay boobu ay colis moo amoon ay correspondance yoo xam ni dañuy jóge fu nekk loolu jàngaloon na ma vraiment ni may mun a àndeek nit ñi jàppale leen yee leen ci li nga xam ni moom moo leen nekkal poste. alors poste boobu léegi nga xam ne xaalis bu bëri daanaka da nga koy gis maandute moo nekkoon ci yow kon. maandute mais man xaalis ni jaaxaran daawul jaar ci suma loxo parce que xaalis bi doon jaar ci suma loxo mooy li nga xam ni ay mandat ay télégramme ay colis doo jéem a xam lan moo nekk ci biir su ñëwee ni nga ko jotee dangay dafa am benn livre boo xam ne bi 513 la tudd lépp lu ñëw am na page foo xam ne fi arrivé la am na page boo xam ne bi départ la lépp lu ñëw damay enregistré nangam ñëw na mais du ma seet lan moo nekk ci biir su ma ko jotee noonu laa koy joxee receveur signé ne jox naa ko pile yooyu mu jël ko su receveur lépp lu mu liggéey ba ñu def ko ci ay colis ay enveloppe casté ba pare recommandé ko ba pare ñu jox ma ko noonu même xaalis xam nga poste moom xaalis doo jot xaalis buy jokkalante technique ay kayit la kayit yooyu nag munoo ci gis xaalis munoo ci jël xaalis. alors tey mën nañu wax ne kon docteur Daouda Sow moo la dugal ci wàllu politique. lépp lu ma am politique même politique depuis bi ma ko xamee lépp lu ma am mu ngi jógee ci yàlla ak loxal docteur Daouda Sow waaw politique waxuma la sax politique. alors mu jël def la tamit secrétaire général section PS ci Tessékéré. waaw xam nga bi ñu ñëwee. balaa ma gisee docteur Daouda Sow ci politique boobu li ma lay wax ni xam nga nee naa 76 mais man maa ngi milité ci parti socialiste 1975 boobu Sidi Gissé moo nekkoon responsable Daara boobu Daara communauté rurale la fa la nekkoon milité fa mais yàggul dara communauté rurale yi ñëw yàlla def encore ma nekk ci di ñoo xam ne bu ñu ñëwee politique wala yu demee na comme ni ma la ko waxee ay meeting yi ak ay ndaje politique yu bari dama koy fekkee ba yàlla def docteur Daouda Sow gis ma ci ñu waxtaan ba nga xam ni ma dugg ci bi ma ci duggee nag ba 1983 mu ne ma léegi dama bëgg nga dem Tessékéré comme que léegi communauté rurale am na boobu sous section moo amoon sous section Tessékéré fépp foo xam ne communauté rurale sous section la arrondissement yi ñoo doon section yi bokkul ak lii xam nga léegi commune la ñuy wax même balaa loolu sax communauté rurale sax léegi kiiwu boppam la mais boobu dafa amoon sous section ak section
mu am coordination départementale man léegi ma dem bi ma demee Tessékéré mu yomba ma lool fekk mboolem ñi fa nekk wax dëgg yàlla buggoon nañu li ma nekkoon nekk xale yëpp buggoon nañ ma ñëw jàppale leen ci politique bi am naa jot yeewu naa ci ñoom ñëpp mboolem ñi ma fa fekkoon ñu nekk ay responsable ak i conseiller ñu ne ma léegi jox nañ la sous-section bu Tessékéré yàlla def boobu Maguette Sow ak Samba Aïssata Ka ñoom ñoo nekkoon responsable yi ñi nekkoon diggante docteur Daouda Sow ak communauté rurale yi surtout arrondissement Yaya bon léegi ñu dem ñu woo nit ñi ñu waxtaan nit ñi ñu ne bay si del daal vraiment wóolu nañ ko jox sous-section bi boobu suma benn mag suñu benn waajur bu baax bu tuddoon Alhaji Thierno Oore Sow moo nekkoon responsable sous-section bi mu ne ma léegi daal comme que yàlla def na ñëw nga kaay jàppale ñu ci lii ñoom ñëpp amul ku ma xëccoo amul dara ñu porté ma ci sous-section ma nekk secrétaire général de la sous-section PS de Tessékéré mais yàggul ñu dindi sous-section yi ma nekk secrétaire général de la section PS de Tessékéré ñu ma bokk ci CA coordination bu Linguère ma nekk ci bureau coordination bu Linguère chargé ma nekkoon diggante jeunes yi ak adultes yi ci bureau coordination bu Linguère. alors Thierno Oore Sow moom nga wax doomam di Chérif Thierno Sow dalal naa ko ci benn émission di pencum Jolof mais gannaaw loolu lépp nga xam ne tamit wax nga ko naka nga doon dundee tendance yi nga xam ne moo amoon ci diggante ñoom Ablaye Niang xam nga ko ci PS boobu fan nga ci fare woon sa bopp wala da nga àndoon rek docteur Daouda Sow. nee naa la bi ma duggee ci politique Daouda Sow moo ma ci dugal moom laa mos a ànd mosuñ teqali ko bii tendance amee tam yàlla mayoon na ma. musuma am benn ma xaar ma yàlla su ma diggante ak beneen tendance parce que ñaari tendance ñoo fa nekkoon tendance A et B léegi tendance A moo doon bu Daouda Sow B moo doon bu Ablaye Niang mais ñi ànd ak Ablaye Niang soo ma gisoon ak ñoom da ngay yaakaar ne est-ce que bokkuma sax ci tendance boobu. ndax loolu moom beneen xeetu tendance la woon kon bokkut ak tendance yi am léegi xanaa kon. non bokkul boobu tendance ñaari tendance la woon. ñoo xëccoo la woon ngir doon leader wala ñu ne yow yaa fi nekk wala. xam nga tendance. bi ma xam mooy boobu léegi tendance yi may dégg ni sax guma mu ne ay tendance la nañ ma gis naa fes mooy léegi mais boobu xam nga lu xewoon parti socialiste dañ doon toog ba ñu ne renouvellement de base jege na bu ñu ne renouvellement de base ñëwee dañuy jaay carte responsable tendance bu nekk leader tendance bu nekk dafay jéem a def pexe boo xam ne bi suñu dajalee yépp mu ëppalee ci tendance bi ku ëppalee rek yow yaay nekk responsable départemental amatul li ki nga xam ni moom moo gën a néewle moo ki ci topp moom moo ciy topp rek bu jeexee jeex na. kon kay loolu mooy élection primaire rek yi PS doon def. loolu la léegi nag bu ñu demee ñu jënd carte ñu jaay ñu ne communauté rurale Tessékéré junni carte dem na fa ñi fa nekkal Daouda Sow dañuy seex ndax ñu am ci juróom-ñetti téeméer wala juróom-ñaari téeméer. pourtant waa Ablaye Niang yi loolu la ñuy soxla léegi nag bu ñuy jaayee carte yi bi ñu jeex ñu def noonu communauté rurale par communauté rurale ma wax la ko mu am na ñoo xam ne xamuñ nu mu doon demee suñu paree nag ñu ne léegi nag renouvellement bi jàpp nañ bés communauté rurale bu nekk parti bi day yónni ay commissaire ñu dem ci communauté rurale boobu ñu ne dem leen foofu ngeen seet ñaari tendance ya fa nekk kan moo ci ëppale ma defal la rek par exemple bu ñu ñëwee Tessékéré ñu ne diw moo fi toogal Ablaye Niang diw moo fi toogal Daouda Sow mais amul xiiroo amul ŋaayoo ñii jënd nañ carte ñii jënd nañ yow ñu toog carte yi ñu ne nangam la woon ñu ne ñi ànd ak Daouda Sow ana li ngeen jaay nit ñi dañ doon rang ñu ne ñii ñoo ànd ak docteur Daouda Sow ñii ñoo ànd ak Ablaye Niang. mais boobu politique doole la woon kon ku amutoon doole wala nga amoo xaalis kon bu boobaa kon doo dem fenn. boobu sax xaalis ta kiiwutoon xam nga boobu Jolof li fa amoon rek mooy ku nekk rek am na ku mu gëm mu ànd ak moom. te yàlla def na soo ñëwoon ci camp Daouda Sow dangay yaakaar ne olof yëpp moom la ñu ànd boo demee ci Ablaye Niang dangay yaakaar ne pël yëpp moom la ñu ànd loolu moo xewoon Jolof. alors Cyril Sow mais li nga wax léegi ci docteur Daouda Sow gëm nga ko baax PS mais lu tax mujj gi nga ànd ak URD ànd ak Djibo Ka. voilà xam nga loolu mun naa la ko su xejoon mun naa la ko nettali ci lu bari dañu dem ba nga xam ni en
98. 98 bi ñu sos URD. bi ñu sosee URD Djibo dafa ñëwoon def campagne ci département bi mu ne ñu léegi kon ko sos naa parti bi pour Jolof la surtout yéen la dama bëgg ngeen ñëw jàppale ma. Daouda Sow mu ne moom du bàyyi parti socialiste ku mel ni man bari nañu ñu ne ñun nag Daouda Sow wax dëgg yàlla mënaguñ ko bàyyi. xam nañ ne man lu ma fa doon wax xam naa ne soo nijaay la yaa ngi sos parti man mënumaa sos parti waaye su fekkee jàppale rek man maa ngi des ànd ak docteur Daouda Sow. yéen kay dafa mel sax da ngeen koo seetaan ci genn wàll gi muy xam ne yow muy docteur Daouda Sow lu tax kon bi ñu ko doon néewal doole comme ni mu ko doon waxee ci parti socialiste boobu waxoo leen ci. non xam nga loolu génn parti socialiste Djibo Leyti Ka ñun boo seetloo duñu woon ay responsable ñi nga xam ne dañ koy génnee parti bu ñu tàggu woon te ñu ne yéen ay dogal waa Jolof yéen ay dogal du génn parti bi parce que boobu Daouda Sow bokk na ci kilifa yu mag yi nga xam ne ci ñoo ŋànk PS. bu ñu manqué PS. am fa ko Senghor teg. moom mu gëm parti bi idéologie am mooy parti socialiste mu gëm ko Djibo Ka mu ne damay sos parti moom mu ne man du parti bi nga xam ni man maa ko moom depuis Senghor ba léegi man du ma ko bàyyi mais munul tere Djibo Ka dem mais dana ngooy ci parti am bu nga ngooyee ci parti bi nag wax dëgg yàlla ñi mu àndaloon dana leen wax ne si parti bi seen parti bu leen ko bàyyi man ma bokk ci toogoon ànd ak moom ñu nekk ci. kon génn ak Djibo Ka ci PS neexu leen. neexuñu woon kay parce que loolu baaxutoon ci ñun parce que bi mu ko génnee gis nga lim ñu indil parce que xamoon nañu bu ko génnee xamuñu feneen mais Jolof daf ñuy gagné mais bi ñu demee élection moom moo ñu gagné. 11 députés. mu am 11 députés. gagné département bi boobu man suppléant député départemental laa woon. ah bon bokk ci ñun daale woon ni waaw maak Baaba Mangane ñoo nekkoon suppléant Baaba Mangane maak moom ñoo nekkoon suppléant Daouda Sow ak Ablaye Niang. Djibo Ka moo ñu gagné mooy Karim Ba ak Aliou Dia. d'accord kon moom demam gi wàññi na leen bu baax a baax rawatina néewal na leen doole rawatina parti socialiste ci département Linguère. fa la ñu jaar ñu xam ne wax dëgg yàlla renouveau moo am majorité ci département bi ñu demee docteur Daouda Sow mu ne maa ngi wax ci rajo de mu ne bu soobee yàlla renouvellement yii ñëw nañu préparé wu ñu seet ci xale yi koo xam ne kii wax dëgg yàlla mun nañ ko jiital ñu jàppale ko ñun mag ñi ñëpp ñu jàppale ko mais tuddutoon turu kenn ñu nekk ci 2 ans après renouvellement bi ñëw bi renouvellement yi ñëwee nag far yàlla def PDS tam ñëw na jël nguur gi léegi Djibo gagné na département bi Ablaye Wade gagné na réew mi ñun parti socialiste xam nga ñun ñooy nekkaat léegi 3e position ku mel ni man ne président Daouda léegi ñun de bu doon suñu sago comme que nii la affaire bi demee ñu nekk fii di dogal di def di dindi ba ñu agsi foo xam ne fi URD ñëw na moo gagné département bi Ablaye Wade gagné réew mi te mënuñoo toox man suma bopp lay waxal de te nga bàyyi man ma dem ànd ak moom comme que mu ngi ñëw guddeeg bëccëg. Pape Sidel lu tax Djibo Ka bi mu génnee ci PS amu leen beneen cadre boo xam ni mën ngeen koo remplacer mas naa koo laaj docteur Samba Ka Berger moom itam xëy na indiwu ci tontu bu leer amu leen woon kenn koo remplacer kon bi mu demee kon dafa vide. xam nga lu tax mooy li ma la gis nga docteur Daouda Sow bi mu nee suñ ci accès nañu seet ci jeunes yi boobu ay xale intellectuel Samba Ka bi nga wax mu ngi woon foofu Maguette Sow mu ngi woon foofu ak ñeneen ak ñeneen. comme kan la doon xalaat dëgg-dëgg. non xam nga loolu comme que demee ne noonu bi ñu agsi fii te waxuñu ko woon diw la war a doon mënoo fi toog di naan diw la yaakaar lañ yaakaaroon moom lay def ñu ngi doon xaar daal bés mu ñëw woote coordination mu ne léegi daal comme que jublu leen ci renouvellement bi cette fois-ci bu doon suma sago ñu seet diw wala nag xalaat leen kan ngeen war a tabb comme responsable départemental. mais ak ku sa xel demoon boobu jamono joojo. man de wax dëgg yàlla temps boobu su fekkee woon na rek dégg man Maguette Sow laa gumoon boobu bu ñëwoon mënoon na yore coordination bi comme ni ko docteur Daouda Sow yore woon. tegoon ko fan booba boo xalaatee Maguette Sow fan nga tegoon ne yaakaar ne mën na ko war a mën a yor. ci poids am politique boobu taxawaayam ak jubam ci politique ak dañ kompa département bi yëpp département bi li may wax ni département bi ku fekkee loolu ñëpp xam nañ ne Maguette Sow mënoon a yore coordination Linguère waaye nag balaa ñu si agsi moom tam mu dal di yolomal li tax muy yolomal nag moom rek moo ko xam man xaw ma ko waaye man balaa Daouda Sow nag di bàyyi fekk man wax naa ak moom waxati ak moom
moom mu jàpp mu ne man daal bu ma doon des fi man kenn mënuma bàyyi parti socialiste. alors nga dem fekk URD léegi. ci laa dem bi keroog bi may dem man mii la maître Ka ak Baba Mangane ak ku tudd Birom Demba Sow ñun ñoo waxtaan ci benn kër ñu ne léegi comme que nii la président Daouda moom ngooy na fi mu ngooy te ñun wax dëgg yàlla waxuma la sax 3e léegi sax dootuñu nekk 4e ci département bi léegi ki nga xam ni mu ñu doon xëcc nañ ñëw jàppale nañ ñëw dem jàppale ji ko. alors li ma jaaxal mooy Sidel Sow mbokki seen émission pencum Jolof moom mooy coordonnateur bu APR ci département bu Linguère nekk membre conseil économique social et environnemental mais lan moo taxoon nga xat dëgg-dëgg ci URD parce que boo demee ba koy tamit taxawu URD xëy na tesekere nga fekk baax foofu nga koy taxawu. merci beaucoup xam nga nu mu demee bi ñu d'accord ak Djibo bi ñu ñëwee xam nga politique dafa fiir te xam nga man expérience politique jànguma waaye yàlla may na ma ko ñi nga xam ni àndoon nañ ak Djibo Ka ñu dem élection ñu gagné département bi ñi nekkoon Tessékéré ñu ne su ma ñëwee tey vraiment bu ma ñëwee tey ñu yaakaar ne Djibo dina ma jiital wala ma jiital leen te ñoom ñoo gagné woon ñu ne Djibo léegi nag jël nga Sidel responsabilité yi ñu dox nii waxtu boo ko ci jiitalee danañ la woon ne ñun ñoo àndoon ak yow ba nga gagné danañ la bàyyi ak moom. waxuñ dëggam. wax nañ dëgg moo tax man merewuma leen ci. waaw léegi comme ñan ñoo fa nekkoon jamono joojale nekkal URD ci fi nga xam ne moom mooy Tessékéré. gis nga Ndiaye am na loo xam ne jarul fi may naan diw ak diw. comme que ñoom Bàcc Gale ñoom Samba Mamadou. ñooñ ci lañu woon ñi nga tudd ni ci lañu woon waaye xam nga ne du ñooñu rek moo ñooñu gagné foofu ci département bi bon nag yow xam nga leen. dégg nga laaj loo xam en tout cas man bi ma demee ba ma xam ne ñii li ñu wax Djibo bëgg na ma lool dem na sax ba mu ne comme que noonu la na ma def chargé de mission man ma jégg ko fii man maa ngi liggéey poste mais def ma jël ñaan poste maanaam léegi-léegi ñu def ko disponibilité mu nommé ma chargé de mission yóbbu ma direction parcs nationaux foofu la ma rattaché woon pour ma mën a nekk ak moom. lépp rek bañ a indi coow ci Tessékéré. bañ a indi coow ci Tessékéré. alors mais yow loolu neexul woon parce que boo sañoon dëgg-dëgg ne da nga mën a taxaw ne URD kat maa ko nekkal Tessékéré. mais su ma nee man maa ko nekkal Tessékéré ñi nga xam ni ñoom la Djibo Ka àndaloon bi ñu gagné ñu ne duma leen jiite Djibo nag dal di naan wax yàlla na ko yàlla yërëm mu ne wax dëgg yàlla nag su ma xarit nga waaye taxaw bëccëg rek bëddeeku rek ma ànd ak yow ak keroog bi may ñëw URD mais ñun parti socialiste ñun ñoo gagné woon Tessékéré ñun keroog bi ñuy ñëw maa ngi 11 conseiller rural. daanaka 10 kay ngay wax na. 10 ak man ma nekk membre conseil régional 10 ak man bi ñu ñëwee ànd nañ ak moom ak suñu majorité mais lu ñu amoon majorité li ñu indaale woon parce que yooyu ñu ngi ko gagné ci CPC dafa amoon. ñu am majorité ñun CPC ñu am majorité xam nga ñeneen ñu ngi nekkoon ci coalition bu Ablaye Wade bi ñu demee ba nga xam ne renouvellement de base la ñu waroon a def léegi ñu ne dem leen ci village yi ku ëppale comme formule bi doon parti socialiste def ku ëppale nga jiite foofu ñu def suñu campagne ba ñu yaakaar ne am nañu majorité ñu jàpp bés Tessékéré li tax may nettal nii ci rajo dafa neex ñëpp ku ko dégg nga fekke woon nga ne noonu la demee woon ñu jàpp bés benn ajjuma la ñu war a def renouvellement bi ñu woote Tessékéré Djibo Ka nee na alors Asset Sow bi nekk tey maire Diali moom la defoon superviseur départemental mu ne moomu dem Tessékéré ci ajjuma jooju pour ñu def renouvellement yi ñu woote Tessékéré alxames maa ngi jokkoo ak Asset de su may déglu nii bi ñu yéen doon déglu alxames ñoo ngi ci réunion fekk jàpp nañ ay oto yi war a indi nit ñeeg li ñu war a añaak li ñu war a def yépp pour suba dañu d'accord ci ñoom tam ñu ngay def réunion benn côté beneen groupe bi ba ci ngoon am fu ñu dem jaale ji xam nga boobu téléphone yi benn cabine moo fa nekkoon ci cabine bi laa doon wax ak moom ma dem ñëwaat boori timis ki géré cabine bi woo ma mu ne mais yow de am na ko la fi woo Asset Sow woo na la fi nee na soxla na la ma woo mu woo Asset mu ne ma léegi de réunion bi fomm nañ ko Djibo nee na nañ ko fomm
ba am ñoo xam ne ñi mu tudd ay nit nee na ñooñu dañuy ñëw Tessékéré ñu woo leen ngeen toog waxtaan ndax ngeen am consensus. ma ne mu ne ma waaw gis nga keroog fu nekk yónnee naa fa nit pour nit ñi bañ a xëy ñëw biñ ko defee ci soba si aset waxaan ma ci guddi ci guddi gi waxaan mu ne ma nee nañ daal finalement nañ def renouvellement ma ne ko man oto yi ma jëloon nit ñi waroon ñëw ñoom ñëpp nee naa leen fo ma nañ ñun mënatuma leen woo. kon daal aset ay waxam leerutoon boobu jamono jooju. non leeroon na dañoo xam ne ñun ñoo am majorité bu ñu demee renouvellement bi man maay jàll te bëgguñu ko parce que ñee dañ leen a tiital te seen àndandoor la ñu woon. mais ñu ciy tiit du jiboo ka de xëy na du aset tamit xëy na. non du ñooñu kay laa la wax. ñi nga xam ni kay ñoom ñi ñu àndal Tessékéré te ñoom lañu àndaloon. mais lu tax ñu bëgg ko ñoom lu tax ko mënuñ koo fam parce que duñ njaatige yi lu tax ñu bëgg koo fam kon. ñoom ñoo xam lu tax ñu ne nañ ko fam nañ ko renvoyé. ba pare ñu waxaat ñu ne attention réunion bi dana am ma ne leen kanaa ñoom man de doo ma ñëw parce que ñi ma waxoon bu leen ñëw moom dootuma mun aw téléphone amul dara amul mënatuma leen woo ci guddi. dañoo déggoon mbooloo mi nga xam ne dajal woon nga pour ñu ñëw moo taxoon ñu ne nañ ko famal. loolu la dañu xam ne ñun moom bu keroog buñ ko defoon du loolu la ñuy wax mais ñu ne fomm nañ ñu wax ñëpp fomm nañ ba ci guddi ñu waxañ ndek ñoom bi ñuy def seen réunion bi waxuñu woon fomm nañ. ñu ngi doon waajal seen bopp. waaw bi ñu xëyee ñun ñëwuñu bi ñu xëyee aset ak Maham Ka mi tey meeru Thiargny ak suma set Goriba ak ku ñu naan Samba Ka bu Bulal ñooñu ñoo jóg jël oto ñëw Tessékéré fekk fa ñi monté seen bureau ñun fekke wuñu léegi bi ñu ko waxee ñoo neen léegi nañ defaraat affaire bi nañu def mais bugguma génn parti ñu nekk ci nit ñi wax ñu ne ñoom li ñu defoon moom kenn dootu ci dugg. neexula daal dëgg-dëgg jamono joojale dañ la doon xeex. niñ ma doon xeexee sax mënu ma la ko wax. daam léegi nag yàlla def ba tey bàyyiwuma de parce que boobu 2007 la woon 2008 2009 xam nga li ma lay wax yëpp man membre conseil régional la 2009 bi ñuy def renouvellement yi ñu defar kayit yi ñi nga xam ni ñoom ñoo war a dem conseil régional man ma bokk ci liste majoritaire bi ñu demee talaata lañ dem Louga te nee nañu talaata boobu bu minuit jotee ku déposé wul ñu for ko loolu ñu dem toog 8 heures fa la ñu fekk maak maître Ka ñu ñoo yóbbu woon dossier département Linguère ñu ne déposé ko talaata ñu toog talaata la woon de ñu toog talaata àllarba alxames àjjuma am ko ma woo mu ne ma Djibo yónnee na fi attaché de cabinet am mooy Baxaw Fall nee na nañ dindi sa dossier dugal na fi dossier am léegi nag li nga mën a wax rek contesté wax ci rajo yi contesté comme que dossier bi dem na depuis mardi ça fait 4 jours maa ne leen gis duma wax ci rajo duma bind ci journal conseil bi ak lépp bàyyi naa. kon de bettoon na la xanaa bi Djibo Ka biñ ne Djibo Ka moo def lii. bettoon na ma mais nag man xam naa politique mënoon naa ko muñ parce que man xam naa politique bi ñuy demee nag ba élection yi ñu dem ci élection yi ba mu jàll li lan demee xam nga maa ngi wax naa la maa ngi woon direction parc national foofu ak chargé de mission bi ak parti bi laa dajale yëpp bind démissionné. démissionné nga jaar nga fa nga xam ne fa nga war a jaar def nga PS wax nga ko léegi def nga URD wax nga ko léegi APR tamit kenn mënu ko waxta duñ la ci boole alors mais bu boobaa ndax duñ ne pas Sidé Sow ma ngay bëgg a bëri parti nag transhumance de xanaa moom duñ wax moom xanaa. ginuma bëri parti kenn ci réew mi. PS URD APR. am na ñu def lu ko ëpp te fu ma ci dem nag am na lu tax wax naa la ko parti socialiste wax naa la ko bi ma fay jóge wax naa la ko. xam nga parti doo wax jeex na parce que ba tey parti socialiste am na Jolof. d'accord mais lu tax APR tey nga xam ne tey jii moom bu ñuy wax dëgg dañ naan Sidé moom kenn mënut a tudd APR te doo ko boole Sénégal wala ci rawatina département bu Linguère Jolof. waaw loolu mbir yàlla la ndax bi may démissionné li ma la wax fii yëpp di ci génn boobu déggoo ma woon APR déggoo ma woon dara waaye jëloon naa décision ne lii moom génn naa ci bi ma ko defee waa PDS def nañu lu nekk nag. ndax ma ànd ak ñoom ci élection 2009 bi ma ne mukk ci àddina du ma ko def ma toog far yàlla def coow li commencé
ci PDS président Macky Sall jóge fa bi mu fa jógee di xuloo ñoom di wax ak ñoom ñu ngi koy suivre te bi mu nekkee premier ministre ñëw na Linguère maa ngi koy déglu ci yu bari nag fi mu jaar boobu maa nga fale mais maa ngi koy xool ni muy liggéeyee xam nga mun nga nekk fi mais bokkul ak nit parti bokkul leen même gouvernement bi waaye yaa ngi seet ni muy liggéeyee ak ni muy waxee teeyam ak affaire am yëpp maa ngi ko bàyyi woon xel bi mu defee loolu nag bi mu demee ma ne man comme que mën a guma toog ba tey dese naa lu ma mën a yëngoo ci politique xaaral ma dem seeti ko ma dal di jóge Linguère ànd ak ñetti nit je crois ma ñëw Dakar ma seeti ko fekk dégg naa ne Birassi itam am na problème boobu fi mu nekkoon ci PDS bu moytuwul mu ngi dem ànd jàppale ci président. Pape Birassi bu Barkédji. bu Barkédji bi ma ñëwee woo naa ko wax ko mu ne ma boo demee permanence dégg ma ko fekk bi may toog ak président Macky Sall man rek ak moom ak ñaar ñett ñi ma àndaloon ñu toog ma ne président ñëw na ci parti laa nekkoon bokkatuma ci dégg naa soo yëngu-yëngu damaa ñëwoon ñu waxtaan ma seet est-ce que danañu mën a ànd danaa mën a ànd ak yow jàppale la fu nekk surtout Jolof ñu waxtaan bi ñu waxtaanee rek ñu juboo ci waxtaan ma dal di dellu Linguère waa Tessékéré laa njëkk a woo benn guddi kër ci lal seen ñoom ñëpp ñu ma àndaloon ñi nga xam ne bi ma toogee ñoom ñëpp toog nañ ñu ñëw ànd ak ma ñu toog ma wax leen ne gis naa dem naa Dakar gis naa président Macky Sall waxtaan naa ak moom waaye fi ñu aj suñu waxtaan mooy su ngeen d'accord ñu ànd ak moom bu ngeen d'accordul nag moom waruma doyee dara man kenn bon dama dellusi ci yéen. dem sa base. man bi ma ñëwee fekk naa ndexete yow su ma yéexoon a wax sax am ci ñoom ñoo xam ne danañ rocceeku dem fekk si Macky Sall. gaañu bala fa dem. far yàlla def ñu waxtaan d'accord ci loolu bi ñu d'accordé ci loolu ma delluwaat ci président ma am ñu ma àndal encore bi ñu ñëwee waxtaan ak moom mu ne ma léegi daal dama bëgg nga defal ma calendrier département Linguère ma ñëw fa comme que loolu yaa ngi koy ji foofu ma ñëw jàppale ma ne bismillah bi ma ñëwee di dem ci communauté rurale bu ma ñëw damay waxu Macky Sall ñëpp a ko bëgg ñu bari dal di ñëw fekk si ma ci communauté rurale boobu ñun ñii bëgg nañu ànd ak moom far yàlla def ma am fa groupe ma installé groupe boobu ma ne leen diw yow yaa fi représenté président Macky Sall boobu sax waxuñu APR yaa fi représenté président Macky Sall àndal ak ñi commencé di wër di waxtaan ak nit ñi mu jàll ci beneen communauté rurale gis nga bi yàlla defee ñu commencé def noonu ci département bi tasante ak président tam calendrier bi mu war a ñëw Linguère jox na dañuy jokkoo Birassi moo njëkk a jógee Dakar ñëw fekk ma Linguère ma wax ko li ma def yëpp ci département bi keroog dañu loué oto président moo njëkk a jox oto Birassi oto boobu la indi oto bi paan ñu loué oto benn mbéy na bu tudd Abou Sow maak Birassi parce que bu man R12 laa am mënul yenn yi ñu nekk di wax ak nit ñi ñu defar calendrier bi ñu ànd ba keroog bi président ñëwee département Linguère muy 16 janvier 2010 ñu gàttandu ko Bulal bi ñu ñëwee Bulal mu gis mu ànd ak ay jeunes suñu benn doom nekk ci Moussa Ndiobène Ka ci jeunes yi ñoom ñoo doon nekk ay jeunes di photo di xàll yu demee noonu comme rôle lu jeune ay jeunes dynamique Samba Ndiobène Bulal la dëkk mais Daara la dëkk ñu dal di ànd ñu commencé comme ni ma ko defee woon fale ci yeneen communauté rurale yi ci commune Daara ñu fekk fa Samba Ndiobène keroog bi ñu fanaan Daara njëkk guddi président Macky Sall gu njëkk ci Daara kër Amadou Sow mooy ci këru Mengelaam fa la ñu dal. mooy Oussel ki ñu fa dalal nag mooy Birassi Sow. d'accord kon tey mën nañu wax ne président Macky Sall wala APR bu duggee département Linguère yéen a ko waral yéen a waxtaan def seeni débat dépp ba ne président Macky Sall ñëwal kat ndax yoon yi nooy na léegi. ni ma la ko waxee ak ni nga ko waxee noonu la demee bi président Macky Sall ñëwee ne cëpp Bulal ñu ànd ak moom dem directement bii du ci ngóol. yow Pa Birassi Sow amul kenn ku leen jàpp Pa Birassi Sow mu nekkoon fii di waxtaan yow nga nekk fële di defar. noonu la demee fii moom mu ngi fii
mais bu événement ñëwee tam day ñëw bu événement ñëwee de li mu nekk mag day ñëw. gis nga président bi muy fanaan daara Bref wala ñi koy déggal du ñu weddi ne suñu nekkoon ci ànd ak président fu ñu yënd ba guddi bu ñu ñëwee kër usil lay fanaan su ma néeg bu ma am daara bu ma luyee woon pour bu ma ñëwee daara maag Birassi Sow fa lañ doon tëdd lu mu nekk suma mag nekk suma waajur ci néeg boobu lañ doon tëdd ba bët set suba tel ñu dem kër usil fekk fu président bu ñu agsee ñu àndaat ak moom yëndoo yëndoo ba waxtu bu mënta doon bu ñu ñëwee ñu dem suma néeg tëdd. donc kon daal xam naa mën nañu jàpp ne Sidy Sow moo nekkoon Baye Fallou président Macky Sall ci département Linguère. ba tey. xam nga léegi ci ndorteel li wax naa la yaay coordonnateur APR. waaw wala Benno Bokk Yaakaar mën naa am ñu ne ma xëy na gan lan moo ko def coordonnateur sax. voilà xam nga coordonnateur amul benn circulaire boo xam ne bi parti bi yónnee na ko mu ne su ngeen demee ni ngeen di installer ay coordination yi ak yooyu. comme ni ma doon sampé communauté rurale yi fu ma ñëw ma am lu ma fa taxawal maa ko fa indi ma dem feneen xam nga ñooñu la ñuy dajale mu nekk coordination départementale ñooñu ni ñu gisee ma sonn ci. ma am ci felli bi ñu dajee nga xam ne daje nañ xam nga fee nee naa diw yow yaay coordinateur communautaire nanga boobu commune amagul diw yow yaay coordinateur communautaire nanga xam nga nangu nañu loolu mais bi ñu ñëwee ba ci département bi ñu ne Siidel mi nga xam ni yaa doon dox li yëpp yaa nas li yëpp ba li yëpp amoo kenn ma xaar ma yàlla mun nga waxtaan ak ñëpp mun nga defar daal vraiment ñun yow yaay suñu njiit fii nag yow yaa fi coordonnateur provisoirement ba nga xam ni kay ñëw na bu wonee ni nii lañ koy defee bu xëccoo jotee nag su la nekkee nga xëccoo su la nekkee nga bàyyi ñu xëccoo boobu yàlla def na ba tey amul fu ma mos a taxaw ma déggane ku ne déedéet du Siidel mooy coordonnateur bi même su fekkente ne amul circulaire bu ko def amul sax ci Sénégal mais ñi nga xam ni yàlla def na bi ñu demee ba ñu am ndam ci Sénégal président Macky Sall am ko ci département Linguère mu nommé fa ministre nommé fa ay DG mu nommé fa ay PCA ñooñu kay ñoo ëpp Siidel doole. mais bi ñu ñëwee Siidel yaay suñu coordonnateur yaay suñu nijaay yaay suñu sage yaay suñu lépp. kon daal am nga mbégte ci président Macky Sall mi nga xam ne yaa ko nekkoon ci terrain bi mu fal doomi Jolof. loolu kontaan naa ci lool parce que bi mu faloo ci saa si la nommé Aly Ngouille Ndiaye ministre nommé Samba Ndiobène directeur nommé maître KPCA ak ñeneen ak ñoom Jibi Ndiaye ak ñeneen mënuma leen lim fi comme ni nga ko waxee ñu tënk ko ma kontaan ci lool ma ànd ak ñooñu ñu dem a jàppale ci biir ak ci bitti. te nommé wu la booba yow booba nommé wu la kenn nommé wu ma bi ñu demee ci député yi ñu ne góor ak jigéen la méngelaam ñun ñëpp. xamoon nañ la wax dëgg yàlla boobu parti bi melagul ni ala kulli hal il faut ñu ciral ko parce que non seulement que foofu mooy suñu dal mais mu ngi ànd ak ñun fu li ma la nettal fii yëpp mu ngi ànd ak ñun ànd ak waa Linguère ñoom Sayer Ndiaye ñoom Soxna Ñaa. ah bon mooy nga lam fa luñ ko woon rek ndax xëy na mu nekkoon jaatige président Macky Sall. non dañ ko fol comme ni ñu folee ñëpp parce que da doon dem fu nekk di def as tutam di wax di dox. di fanaan ci àll bi di yendu ci àll bi fu Macky Sall def ci dem ci département bi lu dul woon li muy gérer bu ñu fanaansee moo ko ñu nay ànd foo li ñu ko ngir mooy njaate Macky Sall déedéet léegi nag wax nga Aly Ngouille xam nga Aly Ngouille ànduñu bokkuñu woon parti 2009 bi ma lay wax bi muy xëccoo ak ñoom Habib Sy boobu laa ko seetlu boobu laa gis yaru gi mu yaru ak doole gi mu am ak li nga xam ni moom la jàppalee jolof yi maa ngi koy dégg waaye comme que bokkuñu parti boobu sax moom duggutoon ci parti politique lool mais bi mu ñëwee ànd ak ñaale coalition ma gis li mu def ma ne président man de gis na benn xale Linguère leer na ma ne waxtu buñ ko amoon ñun Linguère xaw ma Sénégal waaye ñun danañ gagné département Linguère mu ne ma koo kar ma ne ko Aly Ngouille Ndiaye mu ne ma demal waxtaan ak moom ma dem woo Aly boobu sax dama wut numéro téléphone am ba am ko ma nekk soxla naa la mu ne ma bésamel la ma ñëw fekk fii Maris ki ma fekk mooy Sidi Mbaye géwélam kese ma ñëw mu wax ko li moo indi mu ne wax lan ngeen am ci département bi ma génne kay ma ne gis nga communauté rurale nangam diw moo fa nekk ak i nit
communauté rurale nangam diw moo fa nekk communauté rurale diw moo fa nekk. léegi bi ñu defee noonu yëpp mu ne ah man daal dama comme que élection yi daal dama sonn na ma yaakaar naa damay noppalu ba ci kanam ma wax mu jàpp foofu ma dellu ma ne président man de dem naa waaye ALD wax dëgg yàlla lii la ma wax mu ne ma dellul comme que yaakaar jooju am nga ko ci moom dellul. ñu dem tourner encore ñëw ba Saint-Louis maa ngi koy fàttali fa la ma joxee oto ma ñëw encore Dakar dem seeti AL ma wax mu ne ma waaw yow comme que yow doo candidat man duma candidat président Macky Sall moo soxla mu jaaral la li ne ko mu ñëw fii ñu waxtaan parce que am na ñu bari fii la ñu ñëw ma ne loolu kay yomb na yàlla ma dellu wax président mu ne ma ne ko mu jàpp bés. d'accord noonu la jàppee bés ñëw mujj gi mu dugg ci li nga xam ne mooy APR léegi alors coordonnateur xëy na léegi ni nga ko expliqué mën nañ la ko nangul ci département bu Linguère ndey ji Cheikh nga war a tëddee mais bu ñenn jàppee xëy na yenn manifestation yoo xam ne yi bu ko ñenn ñi def ñoo xam ne bokkut ak Aliou gi doo fa teg sa tànk boobaa ndax Pa Sidel Sow duñ ne lan moo xew wala dañ ko yëgaloon moo tax demul. man amul benn manifestation bu ñuy def ci département Linguère boo xam ne bi APR moo ko def ñu yëgal ma ko du ma fa dem. Samba Ndiobène dala du yëgal ay manifestation moo tax nga bañ a dem wala. bu ma ci demul rek yëgu ma ko comme ni ma ko war a yëgee waaye Samba Ndiobène man damaa jàpp ne fépp fu mu teg tànkam ci Jolof APR moo tax APR nag yaakaar naa ku ko nar a taxaw président Macky Sall moo tax man nag ku taxaw président Macky Sall wala nga koy wutale ay nit wala nga koy wutal base wala ay carte wala électeur soo ma foo waxee ma ñëw fa boo yónnee ci man sax ma ñëw fa. diggante moog Ali lan nga ci dox ni ay jéego tendance nga ko jàppee parce que expliqué na tendance ba nga xam ne moo amoon ay parti socialiste. xam nga mooy li ma la wax ma ne la léegi gisuma tendance xam nga lu ma gis koo xam ni ki mu ngi wutal boppam ñu ngi ay xale lañu ñu ngi seen fu sori ku nekk dinaan ma xëy na man bu ma toppee daam est-ce que du ma laq kon naa yëngal suma bopp rek. mais discipline de parti dafa am parti bu ñu ko tegee xëy na ngay ministre dañoo war a topp sa gannaaw wala du loolu amul si yéen parti. xam politique aussi du ñu ne rek soo nekkee ministre nañ la topp dégg nga loolu amul bi ma lay wax nii Daouda Sow kay ministre la woon mais dafa am ñu ko toppoon am ñu ko toppul. Samba Ndiobène li mu nekk ne bokkut a gis-gis ci politique Aly Ngouille sañ na ko. sañ na ko te man. mais doxoo ci benn jéego ngir gën a taxal diggante bi. guddi ak bëccëg toog naa ak Aly ma wax ko li ma ko wax kii xale la soo rakk la ci département bi la nekk nañu jéem a naxanteex moom xale la mosuma ko bañal nag waxtu bu ma ko waxee mu ne ma loolu rek laa ne ngéej Samba Ndiobène amuñ benn problème xëy na nit ñi ñooy wax rek man amuñ benn problème dafa may woo ma de ko woo dañuy waxtaan am na ñoo xam ne xëy na yëguñu loolu ma am confiance ma am yaakaar lool ma dem ci Samba Ndiobène bu yàggul rek bi élection yi passé dem naa seeti Samba Ndiobène xëy na mu ngi may dégg dem naa seeti ko waxtaan ak moom maa ngi mujj daje moom si ses fii ñu waxtaan bu yiw mu ne ma vraiment kontaan na mag nii lay def man lépp luy jàppale président Macky Sall lépp lu koy jàppale maa ngi ci lépp lu koy xajamal du ma ci dugg guddi du ma ci dugg bëccëg. alors élection législative yi nga xam ni moom daanaka candidature yu bëri woon na lool ñu bëri bëggoon nañoo nekk député dossier yi d'ailleurs yow lañ ko jox kan moo tànn pour ñu ñëw Linguère yaa ngi koy fàttaliku coow li nga xam ne moo ci amoon lépp kan moo la tànn pour ñu ne nañ ñëw jox la dossier yi député yi. voilà xam nga dossier yi nii la demee Lig Sarr moo jógee bureau politique moom la ñu tànn pour département Linguère man en tant que coordinateur mu woo ma mu ne ma damaa bëgg nga waal ma département bi bésu nangam danaa ñëw Linguère li ma fay ñëw moo ñu seet nan la ñuy defee investiture yi waal ma ñëpp maa ngi ñëw gis nga damaa tëdd su ma nee ñi ma am seen téléphone ñëpp ma woo leen wax leen bés bi ñi ma war a woo bokk maire yeeg conseiller yeeg responsable yeeg mag ñeeg jeunes yeeg jigéen ñëpp ma woo bés bi ñuy ñëwee bi Lig Sarr ñëwee mu am benn salle boo xam ne bi mooy centre Alé Badara ñu ne fa la ñuy defee réunion bi ñu seetee ñu xam ne du ñu xëcc ci salle bi ma proposé leen léegi nañ def ni suñu defee commune bu nekk ñu jël fa nangam commune bu nekk ñu jël fa nangam ñu calculer bi mu yem ak li war a xëcc ci salle bi
ma ne bu ñoo ñëwee ñu dugal ñooñu commune bu nekk nangam ñëw na ñu yemale lépp bu ñu ñëwee ñu jéem fa waxtaan bu ñu tënkee ñu wax ko population wax ci nit ñi ñu d'accord ci ma woo Lixar wax ko Lixar dal di ñëw mu ne ma proposition bi nga defoon Ali nangu ko responsable yëpp nangu ko nañ ko maintenir comme que nit ñi ñëpp mënuñu xëj ci saal nañu jël commune par commune ñëpp d'accord ci bi ñu ñëwee fekk nañ saal bi fees ay 2 heures te 5 heures lañu waroon 2 heures 3 heures fekk saal bi fees na ba mbedd mi fees mais ba àll bi fees non seulement que fees na dafa am ñoo xam ne ñi dañuy ñëw pour indi fa loo xam ne mosul am Jolof wala man fekkewuma ko bokk ay xeexoo ay gorante ay ñu bëgg daal nañu show ba show yi ñu dégg ci Sénégal ndax ñu dégg ko Linguère. ndax loolu kay diggante yi kay xanaa kon kilifa yi ngay wax rek bu ci wax kenn xëy na nga wax Aly Ngouille la Samba Ndiobène la maître Kalla yéen ñii ñëpp la yéen ñi nga xam ne yéen kilifa yi. ñun la mais lan la man kay. organisation donc moo baaxutoon foofu. man génnewuma ci kenn ñaan ñoo sol xam naa ne man su ma waxtaanee ak Aly ñu d'accord ma waxtaan ci ak maître Ka ñu d'accord ak ñeneen ñëpp d'accord nañ proposition bi. ak Samba Ndiobène waxuñu wax dëgg yàlla Samba Ndiobène dafa am loo xam ni man xam nga man mënuma tricher man su ma àndee nit ànd naa moom man Aly bi ñu àndee bi ñu président boole Siidel moo ñu boole waaye jàppal ma ko Siidel yaa am boole ak Aly waaye jàppal Aly bu ma gisul leneen loo xam ne lii war na ma texale Aly dama ànd ak Aly su ma gisee nag yow su ma àndee ak Aly nga yaakaar ne yow maa ngi lay xeex te yàlla xam ne man du ma xeex nit man damay maandu. Samba Ndiobène loolu la yaakaar ak ñi ànd ak moom. mën na am parce que li tax ñu xam ne nit ñi du ñu xëcc ci saal bi ba ma def proposition bi dañoo dégg ne am na ay oto yoo xam ne ñu ngi leen jëlee Barkédji ñu ngi jëlee fale fukki oto ñu ngi jëlee fale juróomi oto yooyu ma xam ne bu ñu ñëwee du ñu xëcc ci saal bi loolu moo taxoon ma proposé li ma proposé woon bi ñu ñëwee ñu gis daam li may wax ni am na ci loo xam journaliste nga nit ñi ñëw mënuñu fa xëj Lixar mu ne lii duma fi dugg parce que li ma gis fii yaakaar naa ne defar taxul nit ñi jóg man dañ ma yónnee woon léegi man maa waroon a recevoir dossier yëpp Siidel yow mi nga xam ni yow yaa fi coordinateur parti bi te parti bi laa ñëwaloon képp kuy déposé na la jox dossier am li ma lay ñaan nag affaire bi bu passé bul kenn wax ne joxoon naa Siidel dossier am te dossier bi ñu laaj la ko lépp luñ la jox na nga ko indil bureau politique nga indil ko bon waa sàmm loolu moo tax man ma taxaw bi Lixar waxee loolu nit ñi dal di ñëw defar seen dossier ku defar dossier man ma xaar dajale dossier ba ma am ay 60. xëy na ñu yaakaar ne sax Aly Ngouille moo la tànn pour naqadal ñi nga xam ne ñooy. xëy na ñoom maître Ka ak Samba Ndiobène ñoom. ni ma la ko waxee nii la demee Lixar moo ne man damaa ñëwoon pour recevoir nit ñi waxtaan ak ñoom dalal leen ñu wut consensus ngeen jox ma seen i dossier comme que nii la demee ki nga xam ne yéen a ko tànn ngeen def ko coordinateur dossier yëpp na ngeen ko jox waxul ñu jox ko Aly Ngouille waxul ñu jox ko ma Samba waxul ñu jox ko ma dem jox leen Siidel ñëpp nag defe ko noonu. d'accord mais wax nga léegi sa digganteeg Samba Ndiobène wax nga sa digganteeg Aly Ngouille mais maître Ka tamit ca ndorteel la yéen a àndoon mais diggante bi da ngeen am problème gis-gis la wàllu politique loolu wala lu ko waraloon. maître Ka mosuñu am problème ni ñu àndee woon boobu ba tey bi ñu commencé noonu la ñu àndee ba tey du ma def lu ma ko waxul du def lu ma waxul am na groupe am boo xam ne bii boo ñëwee daara ci daara dañuy naan boo ñëwee daara ñu ne la kii maître Ka yi maître Samba Ndiobène nit yi Samba Ndiobène nit Samba nit Demba mais man bi ma ànd ak maître Ka ñu ànd ak président Macky Sall ak Aly Ngouille ni ñuy liggéeyee mosuñu am problème ak maître Ka yëguma ko bokk waaw. alors gannaaw loolu tey yaa ngi ci di dox pour parti bi yëpp APR bi yëpp gën a nekk benn ci département bu Linguère ndax jafewul fu ñu toll nii léeg-léeg doo wax am ñu la déggalul xëy na xëcc fenn rek. non man daal ni ma ko gisee actuellement man awma benn problème. xam nga lu tax xam nga lan moo nekkoon sama problème am ñoo xam ni dama am ci ñoom dut ñi est-ce que li ñuy dajale mbaar jéema wuñ ko feneen loolu moo ma doon poser problème mais comme que leer na ma ne ñii ku ci xëcc nañ ma gis wala danaa bëgg li électé loolu ñëwagul mais daam diggaan fi ak 2019 lu ñu fiy xëccoo dara nekkul diggaan fi ak élection bu président Macky Sall loo xam ni dañ koy xëccoo Macky Sall rek. d'accord. Siidel Sow wax nga ko mais xëy na ñu ngi cappaandaw juróom moo ñu desee ci seen émission pencum Jolof tey jii
boo demee ba taxaw ne xëy na bëggatoo benn ndombal tànk ci parti bi xëy na ñi ni falu moo la gënal nga falu bu boobaa dañ naan Sidel moom dafa xër ci président Macky Sall wala lan moo waralal mu bëgg def li ni mel. man du maa ngi ndomba tànk. waaw à part conseil yi xëy na loolu xeeboo ko. conseil économique social et environnemental. nu ma koy xeebe man su ma amutoon dara fekkee président Macky Sall mu ngi am dara Aly Ngouille mu ngi am dara ci département bi man ñàkkuma dara surtout nag bi yàlla defee ma nekk membre conseil économique social et environnemental su jeexee te bu neexee Macky Sall ma nekkaat ko man kay maa ngi ndombal tànk. xanaa yeneen ndombal tànk yi nag na wax dëgg yàlla duñ la jox lépp nag nga yóbbu lépp. alors tey jii xëy na léeg-léeg bu ñuy taay sax na fan mooy base su Sidel Sow si département Linguère missionnaire nga lan mooy sa taxawaay fan moo sa base buñ la ko laaj politiquement. man xam nga nee naa la communauté rurale yëpp communes yi actuellement lépp luñ fa def ay nit ñoo ñëw feccali ko waaye commune boo ñëw am naa fa base boo xam ne ñi ma fa sampoon ba tey su may base lañ te se kere gee ma juddoo ma dëkk fa tey am naa village man maay chef de village bi. Boggal Daniel man maay chef de village bi président Macky Sall def na fa tey forage. d'accord yaa ngi koy def projet yu bëri loolu xam na. du xam nga ko bon kanaa wax dëgg yàlla foo taxaw ba am fa forage am fa parc à vaccination amal nit ñi juma amal leen yeneen projet kanaa war nga fa am base nag foofu mooy sama base. man de li ma si jaaxal rek mooy vraiment Sidel Sow démocrate nga. parce que lii fi mu ne démocrate nga teseke lu tax mënoo koo gañee ñu gañ la fa ñaari yoon ba nga xalaat da nga nangu léegi. mosuma ko bañ xam nga lan la xam nga bi ñuy gañee xam nga lan la 2012 ma leeral lan la xam nga bu ñu waxee dañuy yaakaar ne benn nit moo ñu gañee mais 2012 ak 2014 xam nga ku ñu gañee coalition déggoo liggéeyal Jolof PDS moo ci nekkoon Renouveau nekk ci CRC nekk ci. groupe Bàcc Galil nekk ci mu nekk 4 entités ñun ñu jógee ci opposition benn groupe APR rek biñ fa amoon ñun kese ñu jàkkaarloog ñu gagné ñu mais actuel tey li ngay naan fan mooy sama base Tessékéré. Tessékéré. waaw xam nga lan moo tax PDS amatu fa tey PDS yi ma doon xeex amatu fa CRC ñoo ànd URD ñoo ànd. léegi nag su ma jëlee tey li ma amoon ma boole ak li fa CRC amoon ak li fa URD amoon mais lan moo fa am te aw ma ko. alors mais taxawaay bi nga amoon 2014 am ndaw ñoo xam ne ñii bokk nañ ci xëy na ci APR taxaw pour jàppale la wala nga xalaat nga jàppale leen pour ngeen jël au moins mairie bu Tessékéré nga dem ba si yàgg nga jàppale Bàcc Galil lu tax. jàppale woo ma Bàcc Galil nekkuma woon candidat. mais kon nga ut candidat bu APR boo xam ne bi xëy na dana mën a. xam nga ñun niñ ko tëralee wax Bàcc Galil dafa taxaw rek mu ne moom daal ñi mu àndaloon yëpp ak coalition bi mu àndaloon mu nekk seen candidat ñun dañu newoon ñun waa APR balaa ñu fi tànn candidat ñuy tas nañ dem ba ñu gagné ñun groupe yëpp ñu dugg ci néeg waxtaan d'accord ci suñu demee ba nga xam ne yàlla may nañu gagné ñu seet ci suñu groupe bi ñu ne diw yooyu yaay suñu candidat. yaa may dégg ñu dem élection ñu gagné bu ñu la gagné léegi amato majorité ci conseil yi looy doyee candidat. alors yaa ngi mi pour élection locale yi ñëw 2019 pour sampaat taxaw wala boo taxawul tamit xëy na nga taxawal kenn. ni ma taxawee woon noonu laay taxawee toujours. kon kay Bàcc Galil nekkaat na maire kon 2019 kon. déedéet Bàcc Galil def ñu gagné woon dootuñu gagné. lu tax dootu leen gagné ti. nu mu ñuy gagné ñi mu àndaloon àndatul ak ñoom di kan a déggoo wax ji PDS. CRC URD ñooñu gagné woon ñooñu nag ñun la ñu àndal tey. am ngeen candidat lu ci candidat léegi. local. kan nga xalaat nii yow kay xalaat nga. dem lay waxal de. fii ba président Macky Sall folu. duma dégg kenn duma déglu kenn. li may wax mooy kaay leen jàppale président Macky Sall amoon nañu fi 84% nañu fi amaat 99% parce que bi ñuy woteel Macky Sall defalaguñ dara. mais tey lii Macky Sall defal département Linguère xanaa war nañu nag wax dëgg yàlla
war nañ nag passé liñ ko wote loon te defaluñ dara ak lim ñu defal tey. laaj bu mujj bi xëy na moo jëm ci wàllu càmm rek xam naa ne mën nañ ciy def émission bu yaatu lool tey jii xëy na Aminata Mbengue Ndiaye ministre de l'élevage ci département bu Linguère bi ku ne xam na ne fi mu toll nii ñax ma moom daanaka askan wi ñi ngi màng tey jii xam naa bu dee wàllu xont rek yaakaaruma dina am lu ci doy dëgg-dëgg journée de l'élevage def ngeen ko bërki Dembo Ndiaye ci diwaan bu Kolda alors tey jii daan nga yaakaar ne moom la ñu war a mën a wolloo sàmm Sénégal rawat na sàmm yi nekk ci Jolof. jërëjëf xam nga wax nga ne tudd nga ma tudd sàmm man sàmm laa waxoon naa la ko ci njëlbeen conseil départemental membre conseil départemental la man maay président commission hydraulique et élevage xam nga loolu càmm la fii ci conseil économique social et environnemental man maay président sous commission élevage yaa may dégg parce que démb lañ jógee Brésil càmm gi moo tax le 27 incha allah mardi prochain le 27 février bii maa nga Paris ngir càmm gi bon man sàmmal li ma lay xamal ne xam nga li ñàkk ci Jolof moom du càggante yàllaa ko indi ñax amul dara mais li nga xam ni nguuru Macky Sall ak ministère Aminata Mbengue Ndiaye ministère de l'élevage li ñu defoon 2015 moo gënoon a métti fuuf 2012 ak 2015 parce que boobu gisaguñu woon lu mel noonu mais cette fois-ci gis nañ 2015 jaar na fi 2012 jaar na fi 2015 jaar na fi yaakaar nañ ne lépp li nga xamoon defoon nañ ko ba jur gi sauvé boobu danañu def ren lu ko ëpp nguur gi dana indi xont dana def tout compte gi jur gi jot ci sàmm yi jot ci li des ci Jolof gi danañ jot seen li nga xam ni màng nañ danañ fexe ba compte bi bu ñëwee ñu toftal leen ci sàmm yi fu ñu mën a nekk ñu yóbbu leen ñu yóbbu fa compte bi jox leen seen wàll. d'accord ñu ngi lay gërëm di la sant Pa Sider Sow. waa jërëjëf kontaan na lool fi may jeexale rek xam nga man moom politique léegi dafa dem ba nekk ci suma deret comme que ci rajo la ñuy waxee maa ngi koy waxee ni mu ko daan waxee maa ngi ñaan suñu bokk politiciens yi nekk ci département Linguère nañu bokk ndey bokk bàyyi ni ma leen doon wooye laa leen di wooye tey nañu xam ne fi méroo amu fi xëccoo amu fi maa ngi leen di ñaax ñu fexe ba président Macky Sall folu ci premier tour ci booba la ñuy am dara ndombal tànk ëllëg nañu bokk ndey bokk bàyyi man daal fu waay jëm su fekkee yaa ngi dem di indil Macky Sall di indil APR maa ak yow ñoo ànd bu ma def noonu voilà. jërëjëf mbokk yi ñu koy gërëm di ko sant baax mu nekkoon Sider Sow mooy coordinateur bu APR ci département bu Linguère wala Benno Bokk Yaakaar ci département bu Linguère waaye moom itam membre conseil économique social et environnemental war nañ cee am luñ ci daal di waxtaan waaye waxtu moo ñu daal di dab mbokk yi bu yoon jeexul wax sul du jeex yeneen jëmi jamono incha allah dinañ am yeneen waxtaan yoo xam ne dinañ ko seq ak Sider Sow ngir ñu gën koo yaatal ci yeneen fànn mu nekkoon seen émission Pencum Jolof Dame Ndiaye mu nekkoon ci kàddu gi ñi ngi gërëm mboolem ñi doon déglu Ferlo FM Daara 94.0 ak www.jolofactu.com ca biti réew ba ci réew mi yépp mbokk yi ñu leen ñaanal jàmm di leen jox dox daje beneen jamono ak beneen gan jamono.